bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant gis ngeen nag teewaayu Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif mu fas yéene am kaddu yoo xamante ne koy jottali turu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke xalif général des Mourides mu aju rek ci ajjumay Touba ji nga xam ni ci la ñu jëm mu war a doon ñaareelu ajjuma ji ginnaaw boo xamante ni def nañu bu njëkk bi ci juróom-ñetti fan ci weeru Zulxijja kon dinañ ko déglu mu jottali ñu kaddu yi nga xam ne mooy kaddu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu gën a waajaat laxasaayu jëm ci bis bi te fas yéene defe ko ni ko sëriñ bi digle. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo ngi leen dellu si di nuyoo nuyu bokk taalibe yëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ibn Cheikh Al Basir sonu lépp mooy dellu si waat di santaan ñëpp di fet di cant di ko yaasal ci taalibe yëpp rawaate nag barab bii ma jëm bii ma toog nii ak bii ma jëm mooy mi nga sant ñi mu doon taxawaloo ajuma ji yëpp jinu weesu muy ajuma yi Tuubaa yi rawaate nag daal Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne da ko teewoon seen loxo waaye nag boole nag ay jawriñ boole leen nag Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Abdoul Khadr ne nañ dem ci moom waxtaan ak moom mu jiitu ci liggéey bi waaye sëñ am satu mu sëñ Souhaïbou ci taxawaayam ak pasteefam ak yitteem ju kawe ci lépp lu sëñ di yittewoo wala mu wax di jëm tax yéen jëm ci am ak taxawaay ba mu ngi koy sëñ bi di ko sant cant gu rëy lépp dañ ci am rek dañuy dellu si waat di sëñ sant sax maamul xaban mu sëñ fàllu ci alxuraan yi ak kuréel yi seqaloon liggéey bi yëpp muy Muxaddamatul Xidma Baay Faal yi ak ñëpp ñoo xam ne ñoo bokkoon daa jàpp ci bis ba yéen waaye cant kooku nag nooy njëkk sant yàlla ba noppi noonu yàlla tawfeexale ba doon nag Sëriñ Tuuba santaat yàlla bi nu booleeg Sëriñ Tuuba waaye santaat yàlla bi nu booleeg sëñ Muntaxa te sëñ Muntaxa def nu ay àndandoom ci liggéey bi def nu ñi muy wéttalikoo def nu ñi muy dalale xel ndax li ma daan wax rek moom liggéey bi rek ay yitteem amul yenn yitte waaye nag ñun kuréel yi nga xam ne fu mu songee liggéey fu mu jógee jëm ci sëñ bi wala fu mu jógee jëm ci xare ba moom day jàpp ne bu ñu ànd ak moom li mu bëgg ci xare bi dana ko am muy ndam li mu bëgg te bu ne ayca yàlla dimbale nu ne ayca topp ci moom ba lu mu am ca ndam noonu noo war a sant sëriñ bi noo war a sant suñu borom ñoo am tawfeex ji sëñ bi nag wax ne moom moo toog na xalaat ne dana war a tal dara loolu sëriñ bi mu bëgg fon toll du yëngu jëm ci sëriñ bi waar wu daanu waneen waar ñu sof waneen waar bañ ko tal ba nga xam ne suñ dara du génn sëriñ bi rek mooy na ci kanam suñu kanam moom rek la ñuy dëgmal moom rek la ñuy xool ndax sëriñ Muntaxa dafa am tafeex sëriñ Tuubaa am ni mu lu suñu borom ba mu jógee ba léegi mës a dal dara mës a gëstu dara mës a ñoddi dara waaye lu mu bëgg fekk na ko fa mu nekk naka jekk ba muy toogut fi mu toog loolu daan wax ne xëccoo moom du ko def ndax ci sëñ bi rek la am yitte waaye lu yitte boppam sëñ bi defal ko kon moom ba naka jekk daa jógal ak cant gi mos a jóg bii mu yore liggéey bi sëñ Tuubaa bi itam sëñ Tuubaa gàtt na xam ba ñëpp ñu mbokkal sëriñ bi te ñu mbokkal sëriñ bi nag man nañ ko waxee noonu baat boobu mënuñu ko ñàkk a wax man wax ko kon nit dañ jublu ñëw rek sëñ Tuubaa gi waaye bu nañu mbokkal sëriñ bi it taalibe bi yëpp la ñuy wax ndax taalibe bi yëpp na bokk sëriñ bi bokk moom ak bëgg te moom loolu lay wax te léegi rek laa wax ci daayira yi
nee leen sëñ Mountakha moom xolam daa sedd xelam daa dal ndax genn bëgg la am te xam ne bëgg googu bokk na ko taalibe yëpp bëgg la nañu ko ba tax na moom ak cant rek la dese muy bëgg sëriñ bi rek bëgg yitte sëriñ bi di yitteem liggéey bi sëriñ bi di liggéeyam amatul jeneen soxla amatul jeneen xalaat amatul jeneen wax jurul liggéey bi rek liggéey boobu nag su borom nangu bi ñu ci defee mu am tawfeex ba noppi sëriñ bi nangul ko tax na fu mu toll luy yàkkali liggéey bi rek lay xalaat waaye nag alhamdulilah fu mu ko yàkkalee fu nekk bu ne ayca ñëpp ñu taali bi ne ayca ba nam ko bëggee mu defee ko ni moo tax mu toogoon ba bëgg nu delloo lépp sëriñ bi ba bala ci liggéey bi ajjuma yi Tuubaa yi ndax suñu borom da ko defal ak tawfeex ak xabul mooy lu mu dugg rek am ci tawfeex te bu ko def ba noppi ñu nangu ko ndax koorug Tuubaa gii ba mu koy tàmbale ba mu doonee sëriñ Tuubaa di tàmbali ñu dundal ko ci dëkk bi booba de noonu njabootu sëñ Basiiru jaaxle woon nañ lool ci bu demul njaareem nu muy demee waaye moom teel na wax ne njaareem ñoo ko fay nekkal dañ nañ ci sëkk kenn ku ne mën na ko taxaw sëñ Tuubaa nag la bëgg a def ci dëkk bii loo xam ne bisu tet mu doolil ko la fi nekkoon ku ne xam na ne doolil na ko koor gi la fi nekkoon ndax njàng mi ñu fay jàng bis bu nekk bu tàkkusaan jotee ba timis loolu di dolli ko na ca waaye àgg na ci njàng mënu faa ñàkk ndax njabootu sëriñ Tuubaa gépp taalibe bi yëpp waa Tuubaa ñëpp kenn ku nekk àgg na ci waxtu woo jotee waxtu woo rek mooy seen yitte noonu la defaat nag ba xalaataat ajjuma yi Tuubaa yi ajjuma yi Tuubaa yi itam bëgg rek xam na ne ñoom dafa dégg sëriñ bi bu baax a baax xam na ne suñu borom xam na ne yiwu suñu borom du jeex xam na ne li ci sëñ bi fag yi du jeex kon nag wutin wi rek la ñu war a yàmmale dañ ko war di yaatal waxtu wu nekk di ko tasaare waxtu wu nekk ba ñu yaatal dara lu dul moom moo tax mu ne ajjuma yi Tuubaa yi ajjuma yi Tuubaa yi nag alhamdulilah bu ñu sax dee ajjuma ji jàll day man noo rafet la njort ci ajjuma yi ñëw ndax day ni mu yéwéne ni mu awee yoon ni mu selle ñi ko seq ñëpp kenn ku nekk mooy sa yitte ba mu am aween wu sell wu dal wu teey xaaj bu ci nekk dañuy jàpp ne lañ nekkoon rek doyoon na bis ndax Hizbut Tarqiyyah nag nañ ko taxawoo te sëñ moo waxoon sëñ Yuusu ne ko nga taxawal ma bis bi ko liggéey Yuusu def ci yitte ju mat kawe ju yéeme bu yeboo ne nañ dem ci sëñ Amsatu ndax bis bi koy wax xasida yi lañuy njëkkee te xasida yi ku ko wax sëñ Amsatu faaw nga bàyyi ko xel ndax da ci am xaalis boppam ci li sëñ Muntaxa waxoon waaye sëñ Amsatu yi yëm ci def ak taxawaay bi mu ci taxaw ni mu rafete ba bis ba ni mu rafete ci xasida yi kenn mësu ko gis yéem na ñëpp sëñ Mouhamadou Xabaan mu sëñ Fàllu noonu la taxaw mbirum alxuraan ji ba alxuraan ji yaatu lool jumaa jeg lu ko wër lépp fees dell ñu xëy di jàng ba ngoon Baay Faal yi noonu la leen joxe sikarulaa bi nga xam ne ñetti waxtu yi mu leen wax nañ ko sikar bi muy jeex dañuy tàng rek mu jeex ñoom buñ ci amoon 24 heures bi it du leen mën nañ ko kon te bari këri sëñ Tuubaa ni ma ko waxoon yi wër jumaa ji yëpp ñu dundal ko kër gu ci nekk ma nga feesoon dell ci la ñu waxoon ndax ñu ko tàmbalee ci kër sëñ Fàllu te base Hizbut Tarqiyyah ba nekk fa ñu jóge bi ci kër sëñ Abdou Lahat ni nga xamee ne fa la sëñ nekkoon ak kuréel xasida wi ñu dugg ci kër sëñ Tuubaa gi nga xam ne sëñ Muntaxa ci boppam fa la nekkoon ñiy durus nekk fa ñiy bind nekk fa ñu mu fees dell ñu di ko dundal ba noppi noonu lañ demee kër sëñ Mbakke Madina ñu yor xasida yi ñu yëkkati nekk fa ñu dem kër sëñ Ibra Mbakke di kër sëñ Naam Atta ak daa xulos nekk ci diggante bi ñu dem kër sëñ Saliou mu fees dell ak ñu kuréel yu jàng ñu dem kër sëñ Mortala ñoom it ñuy jàng alxuraan soxna yi nekk fa ñu dellusiwaat ba kër sëñ Abdou dër bi sëñ Mouhamadou Habib nekk fa wàccaay bu ma sëkk dana it kër sëñ Baara noonu la demee woon moo doon cummikaay yi Baay Faal yi kër sëñ Abdou Khadir noonu la feese woon li ma bëgg wax mooy sëñ bi la mu bëggoon lépp da ko am ba mu koy njort ndax ñëpp dañoo yëngu ñëpp jóg ñëpp taxaw ba lépp fees lépp rek dal sëriñ Moustapha Mohamed noonu la ko waajale woon te teewul waa wilaya ak kilifa yi ñëpp noonu la ñu waajale Daaru Xudoos kon ñu xam ne kuréel yi kenn desut ñëpp taxaw nañ nañu war a taxawee sëñ bi nag ne kon da leen di sant jaajëfal leen kañ leen ba noppi
ci la weesu ndax la mu ko bëggee woon am na ko ba mu kawe njort waaye nag waxam yi ma waxoon te bi ñuy tàggoo ñu bari dégg nañ ko mooy wanewaat sëriñ bi rek wanewaat yoon wi rek bëgguñu dem rek yàlla na ko yàlla àggal yéenam ci noonu ba ni mu bëggee nu doxee ni nu bañ a tal dara bañ a yitewoo darul sëriñ bi loolu nekk ci noonu noonu yëg googu ak pas-pas boobu noonu nag sëñ bi la bëgg boo tan gannaaw bu ñu leen kañee nag nu mu wax ne nan waajaat nag ajuma ji ñëw kenn ku nekk xam nga na nga ca taxawoon xam nga na nga taxawoon na nga fas yéene bu ajuma ji ñëwee nga fulaat ko ndax ba mu jógee fii ma toog ci sëñ am sot laa bëgg a dem waxaat ak sëñ Yuusu mii na waxtaan ci waajtaay bi nan koy waajewaat ku ni jokkoolaat lu leen koy defewaat ndax sëñ bi ubbi nañu buntu ba noppi yomb na ba noppi léegi ginnaaw loolu defoon mu aw yoon moom na nga ko defewoon rek xanaa kay Pastef boobu yàkkale rek moo ca des te Pastef bi sëñ bi def na ko yoon te ndax la sëñ yëpp laa waxoon ne ay murid lañu doon te duñ ci am ay murid ay saadex lañu doon loolu mooy moom sëñ bi defal nañu ko sëñ bi daal defal nañu ko bam nu nangulee rek na di murid lan doon ay saadex lan daa di am pay la ca way wax Tuubaa li abdil muridin saadiqin lahu moo nag ci la koy maye nag mooy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati te loolu lépp dafa feeñaat ci ajjuma yi donte ci la murid yi dëkk itam ajjuma yi dafa cay feeñaat ndax da ci feeñ ay xewal yu ñu fa andi kenn ñëpp la yem ñu ko doon doxawaat ci leen yëpp la yem ñun lépp nag sëñ benn xeet ci nu liggéey te nar doon nangul wanoon nañu liggéey waaye lépp nag muy jaar ci sax moom lu taxa kon nañu delluwaat di ko ñaanal mu yet su moom doole ko kattan ak ko wér doole ko aw fanam doole na ko fa bàyyil mu jiitu wan yoon wi ñu topp ci yoon wi demee yóbbu ci yoon duna am fenn soxla dana am fenn jenn yitte jot topp ci moom rek ndax moom xam na fa mu jëm xam na fa mu jógee fa mu jëm mooy ci sëriñ bi fa mu jëm mooy am nga gërëmal sëriñ bi xam na ko te ma nga taxe ci yoon wa te mi ngi nuy ñoddi nan ci jëm bañ am jenn seen soxla bañ am jenn yitte kon nag sëriñ Yuusu kàddu gaa nga noonu nga yàkkali woote bi yàkkali cant gi yàkkali wàccaay bi bisimilah ne ko nan ko defee ne ko sëriñ bi bëggee kon li ñu bëgg lépp tegal ak ni dañ ko am ndax li ñu bëgg lépp mooy ngërëmul sëriñ bi rek wax naa ko léegi ci ab daayira ne leen ngërëmul sëriñ bi mooy ngërëmul yàlla te sëriñ Muntaxa dañuy wax ne gaa yu baax yi dem aju taxul leen di jaamu yàlla am ngërëmul yàlla moo leen tax di jaamu yàlla te loolu ma sama xam ci dañuy wax ne ajjana li muy neex bis bi ñuy gis suñu borom moo ca dàq kon nag lay tax ñu gis suñu borom mooy radiyallahu anhum wa radu anhu ngërëmul yàlla li ñu am doon ko mën a gis loolu nag nu ngi koy mën a am nun ci am ngërëmul sëriñ bi sëriñ bi nag yombal la nu lépp jàppal na nu lépp kon nag ndax mënu ci am yoon seytaane mënu ci am yoon ndax sëriñ bi moo waxoon ne ayasa minillahu inda jabali iblisa moom su moom daqal na ko iblis ak lu aju ci moom waaye nag iblis doon naaw kon duñ ko naaw dañuy fagaru rek takku rek dox wuti sëñ bi bañu xool leneen te wuti sëñ bi nag jëm ci yàlla ni ko xool sëñ bi gàttale di jëm ci sëñ bi ne ko roy sëñ Muntaxa di yombale nan roy sëñ Muntaxa ji lépp ko yoon ngi noonu yàlla nañu ci fekk te musul nu ci la gàllankoore ban àgg fan jëm defal nu sëñ Muntaxa yéene ñu jot ca jëriñoo ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi lay sant cant koo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem ndax sëriñ bi mu nu booleeg yow ànd ak yow bis bu set ñuy yëg ne dafa mel ni li ci nekk ci ay tawféex ak i noflaay kenn xamul du mu toll ndax ñeewante gi ak bëgg gi nga bëgg nu dem waaye yàlla na la sëñ Touba fayal boppam bis yi ñu génn nag muy ajumay Touba dafa doon bis boo xamante ne wammatuk Serigne Touba la ndimbalal Serigne Touba la loo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo tax ñu jot ci ndax li mu ëmb ci lu baax kon yàlla nañu ko yàlla fayal moom Serigne Mountakha wax nga ko lépp loo xamante ne mooy tax ñu am ngërëmal Serigne Touba moom moo ko gën a xam ndax moom digganteem ak Serigne Touba dara dox ci xam na ko xamin woo xamante ne lu mu ñu joxoñ rek la ca nekk ci biir boo ko doon firi da nga naan wala taj xalan xaa zaata limtilaayi nuuran wa rahmatan bi leen tixaayi yal nañu ko yàlla fayal bis la boo xam ne kon lim ci wax li ci gën a rëy mooy cant gi mu sant dongo yi cant gi mu sant jiital ci njabootu Serigne Touba gi daal di seere ne Serigne Touba dëggu na ci nun
loolu mu seere nag xajul fii sax ci àdduna ndax kàddu sëñ Muntaxa da nga koy firee wa yawma nabxasu fi kulli ummatin shahidan alayhim moom kon bu ñu seerelee ne sëñ Tuubaa dëggu na ci nun kon nañ xam ne sunu mbir dina yéwén tey dina yéwén ëllëg li ci des rek kay xanaa mooy ñu xam ne yàlla suñu borom bu dimbalee as gor dara dootul nekk ci boppam lu dul laxasaa yi ngir sant ko ndax cant gi rek moom ngay deseel suñu borom cant googu nag sëñ Tuubaa dafa am lu dox suñu diggante ak moom loo xam ne ajumay Tuubaa nii ñu laxasaayoo woon nañ ko yeesalaat li tax ñu war koo yeesalaat mooy bis bi dafa am loo xam ne ci suñu xel ci la war a dem mooy teraanga yi ñu suñu borom teral sëriñ Tuubaa dimbali ñu defal nu loo xamante ne mënaluñ ko suñu bopp li ñu war fi ñu toll ni koy mooy kenn ku ñu ne la nga mën bul ca bàyyi dara ndax boo gisee alxuraan di wax uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdikum loolu moo tax ñu di ko wax as gor suñu la teralee da ngay wëlbati ko xam ne am na lu la war sëñ Tuubaa dañoo fàggul taxek tey ak taxek ëllëg kenn ci nun koo xam ne mën ngaa yëkkati sa loxo ne dama ko liggéey amut sëñ Tuubaa fàggul ñu ko sëñ Muntaxa wax na ko nee na lu mat a fàggu na ko te jubóo na ceeg boromam lu mat a ñaan na ko te boromam defal na ko kon ñun bu ñu sëñ Tuubaa wëlbati ko am yitte ci ñu dundalal ko ajjumay Tuubaa loolu na doon suñu yitte moo tax kàddu yii sëñ Cheikh wax daal di seereel ak cant daal di kañ njabootu sëñ Tuubaa gi ci ni ñu àndeek moom kañ taalibe sëñ Tuubaa yi ci ni nga xamante noonu la ñu takkoo loolu ñun amuñu seere soosu amuñu lu ko gën a rëy ci àdduna amuñu lu ko gën a rëy ca fañ jëm kon yàlla na sax nun nag kon li ci des mooy mboolem ñi mobilisé woon takku ñun ñëpp nañ ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér te ñu xam ne yëf yi kenn desul man ñemewuma sax di lim waaye bu ñu tuddoon sëñ Xabbaan rek da ngay mel ni tuddaale nga mboolem ñi doon jàng alquran sëñ Cheikh wax na ko bu ñu tuddee Muxaddamatul Xidma tamit tudd nga jumaa ji tuddaale nga mboolem ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ak di taxawu liggéey bi rawatina ajjuma ji bu ñu tuddee tamit boo xoolee daayira wilaaya wala nga tudd sëñ Xamsatu bi nga xamante ne bu ñu tuddee xaside yi moom ñëpp xam nañ ne daf ci am xaasu boppam man moo tax nee naa ko ba ma sëñ Muntaxa waxee ne xaside yi luñ ciy def dafa mel ni sëñ Amsatu la ñuy dimbali loolu kon day cër boo xamante ne la ko may ne ci ab liggéey ba suñu borom metteel ko ci loolu moo ko may kon loolu cëru boppam la waaye tamit xoolal tey jii ni dong yi mobilisé daayira yëpp kenn desul bu dee setal bi bu dee waa sonorisation bu dee ñu yor baas yi kenn ko xam ne téye nga li nga yoroon amut waaye doyul sëñ Moustapha Mouhamed sëñ Moustapha Ndiagne mobiliser njabootam nga gis Ahibaayil Xadim ni ñu baasee mobiliser wu di jàng xasida doon ñoo xamante ne kenn koo ci ne boo xoolee ak sa morom da nga naan bis bi taxawaayu Arafat rek la sa xel di dem te li ci dàq ci bis bi mooy taxawaayu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall muy tudd tur yàlla bi ñun muy ñoo xamante ne ni ñu takkoo booy xool image yi rek nga daal di xam ne ñoom mooy listixaaru bis bi ndax zikrullahi akbaru moom bañ ko jëlee rek ci nga xam ne bis bi moom am nañ ci ndam loolu kon ñooñu yàlla nañ ko yàgg ànd ak Cheikh Mamadou Muntaxa ak jëwriñam ju mag ji si am di Moodu Mbend yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu yàgg jëfee Cheikh ndigalal Cheikh Mamadou Muntaxa te ñu yàgg ko ànd ak moom waaw nga gis ñam yi kenn ku ci ne yaa ngi togg di indi kenn desul kon defe naa bis bi suñ doon bëgg a tudd wala di sant kallat mi daadan wa kallat lamtira xalama kenn mënu koo tudd ba tudd ne di nga sant ñëpp ni nga ko war a defee loolu doyut bis bi day bis boo xamante ne dafa laaj sécurité muy loo xam ne protection civile am ci wàll sëñ Cheikh Mamadou Bachir mi nga xamante ne moo yor kàddu sëriñ bi daal di woo gouverneur joxe ndigal préfet ak sous préfet ñu mobiliser lépp luy commandement territorial bi ñu jàppale ñu ci liggéey bi muy police ñu gis ni ñu ci taxawee muy wàllu santé muy waa sapeur muy ñi nga xamante ne mooy service d'hygiène kenn ko xam ne des na amul loolu nag day taxawaay yu rafet yoo xamante ne
moom defe naa tudd ko ngir santaat sunu borom ci lim ñu may mooy xol yu ànd bokk doon benn loolu ndimbalal yàlla la. kon sëñ Cheikh ajuma di ñëw incha allah lépp day yokku ndax mbirum sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànku kanam rek la am te it ndigal rek la ñuy déglu la sëñ Mourtala moom Cheikh Mamadou Fadal wax sëñ bi loolu mooy dëgg kon sëñ bi lu mu wax dinañ ko def bu ne woon ajjuma yi at mi yëpp nañ ko def it dinañ ko def ajjuma yi at mi yëpp te kenn du sonn kon moom la ñuy déglu ndax duñ ko jiitu ci dara waaye na ko wóor ne yoonu murid yëpp mobilisé nañu ay soldats rek lañu waaw kon bis bi yàlla nañ ci àgg ak jàmm te Cheikh Mamadou Mountakha yàgg koo woote yàgg ñoo digal ñu yàgg koo jëfe làq ci ngërëmal sëñ Tuubaa tey ak ëllëg asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf kon ci kàddu yu soññe yi am solo yooyu tukkee ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif ak Serigne Youssou Diop jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke muy soññewaat ci bis bi nga xamante ni ci la ñu jëm muy ajjuma ji ñu jëm ajjumay Touba doon ñaareel gi war a doon fukki fan ak juróom ci weeru digg bi ñu nekk di dëppoog ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai atum 2024 ñu gis ne itam bis bi ni ko waa Touba defee te Serigne Youssou leeral ko léegi ak Serigne Cheikh ci mboolem jumaa ji ak li ko wër ak barab yi penc yi noonu it la yaatoo fu ne fu bokki taalibe yi ne ci biir réew mi ba ci bitim réew soofu nañu ci ajjumay Touba ji dundal ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu itam ñuy séntu ne luy yokk lay doon ci ajjuma ji ñu jëmaat kem ni nga xamante ni la sëriñ bi joxe ndigal li kon nag ñu fabu laxasaayu jëm ci ànd ci yitte ak pas-pas fas yéene sàkku ci ngërëmal sëriñ Touba am ko ci tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. ilayya qaada Allahu yawmal jumu'a maaliya min baaxi xadimin jamaa mallakanil jaami'u yawmal jumu'a maaliya wahdi ixtaarahu wa jamaa mallakanil jaami'u yawmal jumu'a maaliya wahdi ixtaarahu wa jamaa ilayya qaada Allahu yawmal jumu'a maaliya min baaxi xadimin jamaa mallakanil jaami'u yawmal jumu'a maaliya wahdi ixtaarahu wa jamaa mallakanil jaami'u yawmal jumu'a maaliya wahdi ixtaarahu wa jamaa ilayya qaada Allahu yawmal jumu'a maaliya min baaxi xadimin jamaa mallakanil jaami'u yawmal jumu'a maaliya wahdi ixtaarahu wa jamaa mallakanil jaami'u yawmal jumu'a maaliya wahdi ixtaarahu wa jamaa ilayya qaada Allahu yawmal jumu'a maaliya min baaxi xadimin jamaa mallakanil jaami'u yawmal jumu'a maaliya wahdi ixtaarahu